mbokki jullit yi nu fas yéene dellu siwaat ak yéen tey ci njëriñal naafilaay guddeeg weeru koor. guddeeg ñetteel gi ku ca julli juróom benni rakka bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng inna ansalnaahu, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna lu ci ne ñeenti yoon. ki def loolu dana mel ni ku goreel junney jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, wat junni ñu rafle, waaye lexal junni ñoo xam ne dañoo xiifan. des na ko ca bindal tuyaabo ji toll ni limbub njanaaw yi ci àdduna yépp, te des na ko defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare. te ki def loolu deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko mbuggal itam insha allahu taala. kon mbokk yi, naafile bu bari ay njëriñ mu ngi noonu. yal na nu saaban yàlla kàttanal ba nu mën koo jëfe te mu nangul nu ko di jaahi nabil Mustafa karim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.